ok asalaamaaleykum mbokk ni topp ci seen bi di Gueweul Noble TV comme del si waat nañ comme niñ ko baaxoo di def waaye àndaat ak yéen ci seen bi di Gueweul Noble TV waaye tey nag dina nar a waxtaane ko am solo nar a waxtaane njëriñ nar a waxtaane magum lislaam nar a waxtaane magum diine ki nar a waxtaane nag xam naa ba du duggee ba ci biir ànd ak Alaaji Pape di communicateur traditionnel bu kenn du nattale ñëpp danañ ko xam muy Macoumba Seck mi nga xam tey moo sañ doon belal nar a waxtaan ci moom ki xam ne kenn du ko fàtte ki xam ne day magum lislaam ne di magum diine tey Alaaji Pape moom la ñu jox kàddu gi rek mu daal di nuyoo ci kër gi magum lislaam boobu kan la Macoumba. waaw kay jërëjëf Alaaji Mass maa ngi lay nuyu baax di la ziare nuyu mbokk téléspectateurs yi suivre télévision bi mag bi muy Gueweul Noble TV laaj nga ma laaj boo xam ne nag kontaan naa ci loolu muy kan mooy maam Macoumba Seck Macoumba nag doon na nit koo xamante ni mooy mbokkum réew mi damay wax nii bu Sénégal doon aw nag ku ko ray di nga fay Macoumba Seck Macoumba Aly Diop Samba la baayam tudd Aly Diop Samba ak Lamine Diop Samba ñooñu barket ma Samba Malick seen baay Malick Njaan Gànna ak Sapp Gànna ak Saman Gànna ak Lamine Gànna Geddoo Gedd Njaajaan Njaajaan Njaay eboo daar waaye Coumba Seck nag la ndeyam tudd gis nga Coumba Seck mi jur Macoumba ak Ndumbe Seck mi jur Matar Ndumbe ak Farimata Seck man joxoon maam Maaram ma am ci Amadou Farimata ak Ceerno Farimata ak Gay Seck ak xëri Seck ak ma Faamata ñoo bokk ndey ak baay ma dem ba Lamine Seck seen baay mu nga cuuruur moom Lamine Yoro Seck moom Yoro Seck ca Bandang moom Maxtaar Seck moom Sidi Seck ma ca Joosi ga ci Daaru Jolof Coumba Seck dañ ko jox Aly Diop Samb ma am ci Macoumba Seck Macoumba nag mu ngi juddu 1610 te Njóobeen Gunta bi mu juddoo waajuram bu góor moo ko yar waaye mi ngi jàngi alxuraan mbayeen tës di ci daaray Maxtaar Awa Ndey Suran bi mu jàngi alxuraan ba jeexal téere yëpp mokkal alxuraan ba jeexal téere yëpp dafa dem nag ci dëkk bu naan Kokki fekk fi magam ñu naan Maxtaar Ndumbe Jóob nekk na fa juróom-ñaari at waaye maam Macoumba dafa xëy daan ni magam Maxtaar Ndumbe li mbëtt bëgg na bar bëgg Maxtaar Ndumbe ne ko Macoumba lan mooy li mbëtt bëgg na bar bëgg mu ne ko loolu su laaj boo ko bëggee xam laaj ko sama maam sama nijaay saa xëri Seck ca cuuruur sori mbëtt bëgg na bar bëgg mooy mbëtt ak bar dañuy séq guy bu guy dawee bu mbëtt dawee yéeg guy bu bar dawee yéeg guy loolu mooy yow sama jarbaat ngeen sama ñaari jarbaat da ngeen sanc ay dëkk séq ma muy kii sanc Kokki kii sanc Belal ñu séq cuuruur Seck daane kon loolu mooy tax bu yuuxu jibee wàllu gaaw maam Matar Ndumbe da jël fukki donga ak ñeent ànd ak ñoom dem ci àll bi dagg ab àll bu yaatu daan ni ko wax na ko man sama nijaay bi may sanc Kokki daf maa waxoon ne am na fukki araf yi ne ci alxuraan xam nga ko mu ne ko waaw mu ne ko mooy ban mu ne ko lees taxlifa nawu mu ne ko danga koy bind def ko ci aw mburu boo ko tegee ci bërëb mu fanaan fa te dara lépp ko boo xëyee xamal ni foofu mooy sab dëkk maam Macoumba def loolu ba mu xëyee la ko maam Maxtaar Ndumbe goral ab dëkk tudd ko Medinatul Munawwara di barkeeloo ci yonent bi waaye pël ba nu doon fekk ci àll ba ñu naan ko maam Yoro moo ci dolli Belal Jaabi kër Macoumba siiw di jàmmi borom kon ku xam Maxtaar Ndumbe Jóob ci alxuraan xam ko ci sunna ak lislaam da nga ci boole xam Macoumba Seck ma nga xam ni seen ñaari ndey yi ñoo bokk ndey ak baay Coumba Seck la ak Ndumbe Seck Ndumbe Seck moom la jox Samba Ayib mu am ci Matar Ndumbe Samba Ayib ak Manumbe Coumba Seck ñu jox ko Aly Diop Samba mu am ci maam Macoumba Seck mooy maam yi mbay guddigee sama xarit di maam yi ñu bëri ci waa Belal dëkk ñoom Babacar Samb kon kooku mooy Macoumba mi ngi sanc nag 1649 mi ngi ko sanc Belal bi mu ko sancee dafa denc soxna Macoumba dëkkoon na jigéen ju baax ñu naan Fatim Fall moom Atumaan Ware moom damel de celew basin suuf moom béjjën biram jooju Juuf moom damel maa jool Fatim Ngolañ mu yooyu ba moom damel ma xuraji kuli moom damel ma Samba Takko moom damel Amari Ngoone Sabel am ci Gàllaay Fatim denc na jigéen ju baax ju naan Maram Ndiaye am ci may bàjj Maram Ndiaye mi jàngi ba ñëw ne benn danu leen ma dëkk may bàjj Maram Ndiaye moo taawloo Xuri Mbay Yonni Mbay Caane Mbay Yaasin Mbay ak Issa Absa Silla ak Maxtaar Absa Silla ak Sabaat Yaasin Diop kon sëñ Mass kon loolu avant première la rek ci Macoumba
dañ koy dagg di leen wax ni daan def émission bu mag ci Macoumba Coumba Seck mi nga xamante ni nii moom moo sanc Belel di maami Serigne Moustapha Diop Ndar mii ci Mousobé mooy maamam ak ñu bëri daal ci lislaam ji incha allah yenn émission yi dañ ci ñëw décortiquer lu bëri ci maam Macoumba Coumba Seck kon El Hadj Mass jërëjëf sant nañ bu baax. waaw kay jërëjëf mbokk yi doon topp ci seen bi di Gueweul Noble TV ñu àndoon ci ak Serigne Pape Mboup tey gis ngeen li mu indi ci lu am solo mi maam Macoumba indi lu am solo ci Belel waaye à suivre la incha allahu rabbi ne ñëw gën a yaatal gën cee waxtaan gën cee indi kan mooy maam Macoumba ci seen bi di Gueweul Noble TV kon jërë ngeen jëf.